imam al ustaz Ali Fall di ko ziara di ko wàccee wàccuwaayam di ñaan yàlla yàggal la fi lool li nga barke ak sutura barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nuyu waa kër Seydina Muhammad fi nekk yëpp jiital ci sunu mag sunu soppe alxaaji Sumbul di ko ziara lu bëree bëri waaye ñu nuyu maam As bi nga xam ne boobu ba léegi mu ngi ñuy bégal alaaji Maalik mooy maam As dëgg yàlla wuyu fi wuyu neex na lool yal na yàlla barkeel bàyyi leen seen baat ci barke Seydina Muhammad waaye maa ngi nuyu tonton Pam Moussa nga xam ne wax dëgg yàlla suñu teewaay moom bii moo ko sabab yàlla xam ne tey amoon naa ngànt ndax sama xarit Ndiaga mu Cheikh Tidiane tey jii la bisam ba ca Medina Gounass waaye ku ne xam ne ne moom mii sama nijaay la te nag wax dëgg yàlla nit ku nekk mbokk nga moo gën a yey ci yow loolu rek moo waral ñu bàyyi tépp teew fii di la jotal ngàntu sëñ Mass gi amoon na yéene teew lool waaye soj moo ko xaw a jàpp di nuyu sunu yaay yi di leen ziara bu baax a baax di ñaan yàlla ku ci demagul Màkka balaa déwén yàlla yóbbu la nga dem ziara ji Seydina Muhammad ndax ñun ñii loolu rek lañ bëgg sama papa dafa jóge Màkka ma ne ko xanaa li gënoon neex ci àddina nag xam nga ko muy dem Màkka mu ne waaye doyalu ma nag dama bëgg delluwaat ci Seydina Muhammad kon ku demagul yàlla na nga dem ku dem yàlla na nga dellu ci barkeelu bi xam naa du gudd la ñuy barkeelu rek incha allahu rabbi ci lu gàtt jox sëriñ si incha allah ñu continué jàng Fatiha jàng salaatul Fatiha def gàtt ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. amiin yaa yàlla nangu lii daayira mutahabbina fillahi yëpp nag fii sama kër maam yi ñoom it ñu ngi nii toog jiital leen ci di leen ziara bu baax a baax. imaamul quds wa rasul rabbil alamin Muhammad Lamin waaye ku bëgg Yonent bi defal nii nu màggal ko wa maa kaadu fi shay'in tariqata rasmi faqad qasama al-mawla lahu وما خلق الرحمن شيئا لنفسه سوى سيد المحمود وحبيبه يا سيدنا محمد رسول الله xanaa xam ngeen ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën a taaru ñëpp dafa am di soxna Aïcha soxna Yonent bi la mu ne ci néegam di ñëw ba mu yàgg bés bi daan koy réew tombe sang bi dem ca jàkk ja bay way bëtu bi ñëwee ne pël
néeg bu leer ba mel ni bëccëg waaye xam ngeen ne kenn du Seydina Muhammad Rasulullah moo tax Alaaji Mansour xool ko bam yàgg naan ko Muhammadun ajmalu man fil xalqi fi tawli xalqan wa siyam ka annahu kama yashaa sayara bari nasab ya Seydina Muhammad Rasulullah